Trio B Production. waaw asalaamaaleykum beneen yoon ñu ngi leen nuyu beneen yoon yéen abonné chaîne bi nga xamante ni mooy Trio Production ba tey ñu ngi ci centre de vote bi nga xamante ni moo nekk Ñapp Balla muy centre boo xamante ni ñaari bureau de vote ñoo fi nekkoon résultat yi nga xamante ni moo fi rusandi lépp pare na ñoo ngi ak représentant bu intercoalition Yewwi Wallu Sénégal muy Mapenda Cissé fii Ñapp Balla Mapenda lan mooy seeni lan ngeen dund ci biir élection yi fii ci centre bi nga xamante ni moo nekk Ñapp Balla ñaari bureau de vote yi fi nekk préparation bi ci waroon ndax am na wala amul lan ngeen dundee élection yi nan ngeen voté. bon asalaamaaleykum wa rahmatullah d'abord maa ngi nuyu abonné Trio bi Production di leen jaajëfal di rafetlu seen liggéey voilà comme tey ni ngeen ko xamee ñoo ngi nekkoon di voté ñi nga xam ne ñoo ñu war a représenté ci pencum ndaw réew ma voilà man ma teewal fi nag coalition Yewwi ak Wallu voilà élection yi nag tey comme noonu lañ ko gisee mais avant élection yi dama bëggoon revenir tuuti rek parce que am na loo xam ne moo expliquer résultat yi muy campagne bi ñun boo xoolee Ñapp Balla ren coalition bi nga xam ne mooy ñi fi nekkal Yewwi Askan Wi campagne bi yëpp dañu absenté te yaakaar naa yéen ñi nekk ci biir dëkk bi mën ngeen ko témoigner avant moins 2 jours lañ ñëw voilà ak boo xoolee résultat bu ñu am donc c'est à saluer parce que mooy 2 jours lañ ko réalisé te contrairement ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon suñu adversaire ñoom jot nañ fi séddale xaalis lu ne def nañ ko pour mën a am li ñu am donc li ñu am nii xeebuñ ko ñu ngi sant yàlla bu baax ce n'est que le début dinañ gën a liggéeyaat xool li nga xam ne moo tax mënuñu gagné pour beneen yoonee du ñu dalaat voilà. mais lan mooy li nga xamante ni moom ngeen dundee ci biir bureau de vote yi ndax organisation bi normal na mat na wala matul am na difficulté ou pas. non vraiment nag pour dire vrai ba ñëwee moom vraiment am na tuuti retard au début mais vraiment nit ñi génn nañ voté si voilà boo xoolee pourcentage bi ëpp na 50% donc c'est à saluer contrairement am na foo xam ne ñoom seen taux de participation bëriwul donc déroulement bi amul benn problème donte peut-être nii la ko yàlla tudde woon mais en tout cas li ñu waroon def yëpp def nañ ko nit ñi génn si nañ voté résultat yi ñoo ko gisandoo voilà. ñu ngi lay remercier beneen yoon monsieur Mapenda Cissé. bon bëggoon nañ am benn question boo xamante ni tamit dañ la koy poser pour nga mën koo leeralal abonné yi chaîne bi mooy lan mooy rôle député la kan mooy député ak lan mooy rôle am parce que la plupart ñoo ngi voté di voté nit pour mu doon député représenté la mais xamuñ lan mooy rôle am lan mooy pouvoir am ak lan la mënul ci foofu pour li nga xamante ni boo ko bëggee te mënu ko nga xam ne lii kat man maa ko bëgg ci moom mais mënu ko. c'est vrai. lan moo kan mooy député ak lan mooy rôle am. voilà moo tax man boo gisee sama engagement loolu bokk na si parce que ñun bu ñu xoolee député yi nga xam ne ñoo jeexal seen mandat dañ ci amoon koo xam ne si suñu département la dëkk ñu koy wax Malaw Sow ba mu demee si député assemblée nationale wam ju mu fa wax tey foo laaj ci Sénégal ñu ne la kooku mooy Malaw département Nioro la dëkk te loolu day gàccal département bi ba mu demee kii député mooy ki nga xamante ni benn moom moo war a voté loi yi tey yow loi yi nga xam ne moom nga war a respecté man yi ma war a respecté député moo ko war a voté donc kooku choisir ko am na solo ki nga xamante ni nag mooy contrôler action du gouvernement ndax li muy doxal jaar na yoon budget bu ñu koy waxal nu ngi koy gérer baax na député moo ko war a gérer donc boo xoolee député rôle am na solo mais tey dañ dem ba mois boo xamante ni tey député yi ba dañ koo wax député Macky Sall lañ lay wax ñu naan la député Abdoulaye Wade représentation bi nga war a xam ne am nañ ko war nañ ko am ci peuple bi seen askan di ci gis seen bopp ñu leen di jàmbatal seen soxla loolu dafa manqué moo tax ñun loolu moo gën a motiver suñu engagement mais vraiment résultat yi ni mu demee doy na waar mais yaakaar naa ne peut-être yeneen localités yi dinañu sauver voilà te bu ñu amee majorité yenn yi nga xam ne moom la député war a def ñun dinañ ko mën a assurer parce que gouvernement boo xoolee assemblée saagante xaste moo fa am benn débat bu pertinente mënoo ko fa dégg donc day ne problème mais bu nekkee tey jox nañ opposition majorité dinañ mën a contrôler gouvernement bi loi yi nga xam ne Sénégal bëgg nañ ñu appliquer ko dinañ ko mën a voter réew mi mën a jaar yoon voilà. waaw su ma la déggee bu baax mooy député mooy ki nga xamante ni daf la war a représenter yow mi nga xamante ni yow yaa ko fal. ci gàttal am na beneen question boo xamante ni intéressé woon nañu trop mooy seen programme wàllu Sénégal wala Yewwi Askan Wi lan mooy programme am ba ci suñu localité bii nii parce que bu ñu ñëwee pour fal kenn dañu war a xam moom lan mooy programme am. bu faloo lan la ñu nar a jëriñ. lan mooy programme mu wàllu wala Yewwi Askan Wi fii nii.
bon boo gisee ñun suñu programme moom vraiment au niveau national lañ ko gën a accentuer mais boo xoolee au niveau départemental fii nii ñun suñu problème yu bëri xam nañ ko benn engrais bi day ne problème bi seeraay bi ku ne xam na ne dafa jéggi doyo tey député yi fu ñu voté budget bi ñoom mën nañ débattre foofu wax ak ministre bi ne ko kat béykat yi soxla nañ ñu wàññi leen engrais bi jiw ñuy indil ku ne xam na ne jiw bi baaxul tey foofu noonu ministre de l' agriculture bu fa ñëwee ñoo am nañ occasion wax ko ne ko mu changé ñu jiw yi yooyu noonu yëpp occasion la yoo xamante ni boobaa ñun askan wi dinañ si gis suñu bopp courant bi seer na ministre bu dikkee ñoom mën nañ wax ak pour mu wàññi courant bi problème yoon bu amee ministre bu dikkee ñoom mën nañ wax pour mu ànd ak mu wàññi yoon bi donc préparé nañ fonds yu bëri yoo xam ne koron dinañ si discuter ak suñu candidat yi pour ñu mën ñu si jàppale mais voilà malheureusement tel n'est plus le cas parce que boo xoolee résultat yi nu mu tàmbalee nii voilà xel xaw na tey quoi. waaw ñu ngi lay remercier beneen yoon représentant Yewwi Wallu Sénégal fii ci Niapp Bala muy Mapenda Cissé la chaîne Trio Production vous remercie. non man maa leen di jaajëfal di rafetlu seen liggéey di leen sant di leen gërëm di ñaan seen bi am ay milliers d'abonnés liggéey bi gën a yaatu vraiment jërë ngeen jëf kontaan naa trop. ok jërëjëf.